ñi ngi sant bu baax sunu boroom subhanahu wa taala cant bu bari lool buñ bëgg mu baax tey sàkku yàlla barkeel ko di ko sant ni mu ko bëggee ñu sant ko noonu ñu ngi koy sant subhanahu wa taala di ko gërëm ci xéewalam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim kenn mënu ko takk ñi ngi saxal di tudd baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moom lañ fas yéene wéete saa suñu wéetee ñu ndong baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne ci lañuy tudde suñu borom di ko ci bàkkee di ko ci fàttali ko baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne ci lañ mébéte mu mujj doon baat bi ñuy mujj tudd bu ñu war a dugg ci bàmmeel baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne ci lañuy sàkkoo ci suñu borom mu baal ñu suñu mbooloo mi bàkkaar baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne ci lañ mébéte dajeeg suñu borom ëllëg laa ilaha illallah muy baat bi nga xam ne moo gën a kawe lépp lu kawe ñu ngi julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bu tedd bu baax boobu moom ak i ñoom ak i waa këram ak i saxaaba mbokk julli suñu boroom nee na yéen ñi gëm na ngeen ragal yàlla tey def dëgg di ko wax ànd ak ñi koy wax ànd ak ñi koy def mbokk yi waxtaanu tey wi nag dañ koy jagleel guddi gi nga xam ne suuf musta xewle guddi gu ni mel guddi goo xam ne ci la nabiyu sallallahu alayhi wa sallam génne woon makka yan bu diis yanu mettit wu tar boo xam ne taxali ko ay mbokkam jëm fu mu xamut fu mu musta dem waaye yàlla dimbale ko mu dem fa ba delsi indaale sëriñ boo xam ne ma nga bàyyi ko ci kaw asamaan mu indil ñu ko mbokk yi suñu waxtaanu tey dañ koo bëgg a waxtaane ci al isra wal mi'raj tukki bi nga xam ne kéemaan la woon ñeel yonent bi waaye njàqare la woon lu dal ci kaw kéefër wax la yoon joo xam ne ñi gëm yàlla lañ ko doon waxal mbokk yi tukki boobu di tukki isra wal mi'raj mi ngi am ci at mi ñuy wax aamul xusn at mooma di at mu tar waaye ci ginnaaw at mooma nag ci la soob suñu boroom mu yëkkati yonent bi ca kaw ñépp di ko seen at mooma ci la soob suñu boroom mu taqale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk taqale ko néew doole waaye nag jële ko ci suuf si jëme ko ca kaw asamaan wan ko fa yam ko fa wan ko fa yam ko fa wan jox ko fa yam ko fa jox defal ko fa lam ko fa defare ko fa nam ko fa defare sallallahu wa sallam wa baraka alayhi mbokk jullit yi tey nag ak jamono yi ñu toll ñu ngi ci jamono joo xam ne dafa bari fitna lool dégg-dégg yi jaxasoo ko kii dégg lii kenn xamul kan moo ci leerle lépp jaxasoo daal ci àdduna bi dund gi metti yi fi tar mu mel ne baax na buñ tolloo foofu nag ñu indiwaat xew-xew yu mel nii ngir lan ngir jàngat ci ngir jële ci ngir niitoo ci ba xam fan lañu war a jaar ba génn ci jafe-jafe yi ñu toll danañ ci tudd juróomi xew-xew yoo xam ne xew na ci guddi gi yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem benn bu ne daje na ak moom am lu fa xew am lu mu ci jàngat am lu mu ñu ci jàngal bu njëkk bi am na ci boo xam ne maanaam yoo xam ne day wane bàkkaar day wane ne ñii bàkkaar ci lañ ne di wane ne ñii ci jàmm lañ ne di wane ne ñii fii lañ jóge fii lañ jëm xew-xew bu njëkk bi ci njëkk xew mbokk yi aw nit lañ woo xam ne dañuy ji léegi mu sax léegi ñu góob léegi ci benn fan jàpp leen boobu muy benn xew-xew boobu imaamul Buxaari nettali na ci saxiixam ne jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne keroog bi muy yéeg jëm asamaan gis na aw nit ñoo xam ne dañuy bay ci benn bis góob ci benn bis te
saa suñu góobee rek mbay ma day dellu melaat na meloon tool ba day melaat na meloon day naatiwoon meññaat na meññewoon ci benn bis bi sallallahu alayhi wa sallam laajee Jibril na ko waa ñii ñum daf ne ko ñii mooy almujaahiduuna fi sabilillah tudaafu lahumul xasanatu bi sab'ati mi'ati da'f ne ko ñii mooy ñi doon jihaad ci yoonu yàlla ñoom yiw yi ñu doon am suñu borom dañ koy fay guru dakk te benn bu ne ci dana ko lim dana ko ful juróom-ñaari téeméer yoon fay leen ko nga xam ne day wéy di wéy bu faaw ñoo ñi nga xam ne seen mbay noonu la mel ñoo ñenn ñi xew-xew ñaareel bi mbokk yi mooy nit ñoo xam ne dafa romb nit ñoo xam ne ña ngay jàpp seen bopp yi di leen mbëkkal ab miir qawmun tudrabu ruusuhum bis saxr nit ñoo xam ne dañ leen jàpp di leen mbëkkal ay doj seen bopp lañ jàpp di ko mbëkkal ay doj xew-xew boobu imaamul Buxaari aydan nettali na jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa gis aw nit ñoo xam ne dañuy jël seen bopp yi di leen xaañal ay xeer te saa suñ dóoree bopp bi ci xeer yi ba mu toj dañ koy delloo mu mel na meloon ñu continuer di dóor Jibril bi mu laajee Jibril na ko haa'ulaa'i llaziina yatasaaxaloona ani salawaatil maktuba mooy ñii mooy ñi nga xam ne jóg julli waxtu juróom dafa jafe woon ci ñoom lool mooy ñi nga xam ne dañoo tayaloon a julli nga xam ne jóg julli daal day diis gan na ci ñoom bu joxtu julli jotee rek ñu daal tayal nga xam ne leen la ñuy nekk moo leen gënal bàyyi ko dem julli ji loolu mooy nit ñi nga mooy ñi nga xam ne saa dafay ne gis ñu jàpp seen bopp yi di ko mbëkkal ay miir di ko mbëkkal saa suñ ko mbëkkalee boobu bi toj ñu defaat ko mel na meloon ñu tàmbali dooraat bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daajee Jibril ne ko ñii ñum daf ne ko ñii haa'ulaa'i llaziina yatasaaxaloona ani salawaatil maktuba mooy ñi nga xam ne dañoo tàyyiloon julli dafa diisoon ci ñoom ñu baax bi foofu nag ñu taxaw fi setantal ñun ñëpp xool nan lañ def ak ñun xew-xew boobu ñi nga xam ne dañuy sàggane julli bañ koo def wala sax bu waxtu yu jógee ñu sàggane ko ba waxtu wa wees ñooy ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaamati seen bopp yi noonu lay mel képp koo xam ne neenal nga dajeeg sa borom buñ lay mbugal la nga gën le loolu foofu lañ lay mbugale te ñëpp xam ne bopp nit bu baaxee léppam fa la nekk xew-xew ñetteel bi mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis nit ñoo xam ne dañuy lekk ndawal gu xeeñ gu nëb te fekk ci seen wet ndawal gu mel na war a mel ma nga fa ñu ngi tiim ndab yoo xam ne di lekk ndawal goo xam ne dafa xeeñ ba nëb fekk ci seen wet ndawal gu mel na war a mel moo fa nekk ci loolu imaam Muslim nekk li ci saxiixam jële ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa gis aw nit ñoo xam ne dañoo am ndawal gu lew gu neex gu mel na war a mel ci seen wet waaye ñu bàyyi ko fa di lekk ndawal gu xeeñ gu nëb mu laaj waa Jibril ñii ñu mu Jibril na ko haa'ulaa'i allaziina yatrukuuna alxalaala wa ya'tuuna alxaraam mooy dañ fee bàyyi seen soxna yi leen lew dem ni njaaloog jigéen ñoo xam ne lewuñu leen lu ñu ciy jàngate foofu mbokk yi mooy xeet woo xam ne wala nit ñoo xam ne yi leen yàlla tere daf leen a gënal yim leen digal seeni soxnaa ngi seen wet lew leen lool ñu bàyyi leen fi dem di jëfandikoo yeneen soxna yoo xam ne lewuñu leen seeni alal yi ngi seen jiba lew leen lool ñu bàyyi ko fi dem di jëleel alal nit mën ko topp ne ba mbari waaye loolu mooy mashhad salis bu ñeenteel bi mbokk yi mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa gis nit ñoo xam ne ñaa nga jàpp seen tuñu suuf ma di ko siso boo xam ne sawara waa ngi cee tàkk siso boo xam ne ci sawara la bàyyi ko imaam Ahmad nett li ba tey jële ci Abdullahi ibni Abbas radiallahu anhuma mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa gis nit ñoo xam ne ña ngay dagg seen làmmiñ ak seen tuñu suuf nga xam ne làmmiñ wi ak tuñum suuf mi lañ boole di ko dagg Jibril laaj ko ne ko waaw ñii ñum mooy ñii moo ne ko mooy ñii de mooy ñi nga xam ne dañ daan xutba di wax ak nit ñi
ci loo xam ne day yee fitna mbaa ñuy xutba nit ñi di leen wax loo xam ne ñoom bokkut ak ñoom li ñuy def ku mel na man mii di taxaw fii jàkkaarloo nit ñi di wax loo xam ne yàlla nee na yonent bi nee na su ma wàccee dem defi leneen man mi koy def maa ngi mel na man ñëpp ñoo tax ñoo xam ne ëllëgee day jàpp seen tuñ yi ak seen lam yi di ko dagge sart ab sart la wax sartu ñuy guub xam nañ ko moom lañ koy dagge boo xam ne sawara moo ci bàyyi ko ñu taxaw foofu kon seet moom it seetantal ñi nga xam ne bu ñu yéegee ci kaw minbar di xutba li leen neex la ñuy wax ñoom mbaa ñi dañuy wax bu dee dëgg it ñoom jëfewuñu ko allazina yaquluna ma la yaf'alun wala ñuy digle lu baax fekk ñoom safaan ba la ñuy def ñooñu ñoo moom wax jooju xew-xew juróomeel bi xam na xew na ci ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yëg dafa nit lañ ñoo xam ne dañoo am ay biir yi ñu am dafa rëy ba toll nay kër biir yoo xam ne dafa rëy ba toll nay kër ay jiite ki jaan dëkke ko imaamul Buxaari radiyallahu anhu nettali jële ci Samrata ibn Jundub radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam de ba muy yéeg gis na nit ñoo xam ne dañoo am ay biir yu mel ne ay kër te ca biir yooyee toll nay kër ay jiite ki jaan lañ def ba fees bañ laajee Jibril na ko ñii ñun mu ne hum akalatu riba mooy lekkati riba yi buñ setantalee foofu day leer naññ ne ñi nga xam ne dañuy lekk alal nit ñi ci riba di leen nax di jël seeni alal di leen sàcc di lekk loo xam ne leer na leen moomuñ ko leer na leen lewu leen moo xam nañ koo sàcc moo xam dañoo tiñaane nit ki ba ñu jox leen alalam moo xam dañ koo gëlëmal moo xam dañ koo takk duñ ko def daal ba nit ki jox leen alalam ñooñu ñooy biir yooyu loolu sax dem na ba boo dee xool adduna ni muy doxee rek danga ko ci gis mu leer naññi ndax réew moo gis bu la tuddalee dama am ci alal doo xam nu mu toll waaye du ko mos a doy dama am du ko doy asma iqtisaad yi bi nga xam ne am na ci adduna bi lii rek moo ko waral mbokk yi bu ñu seetee dégg nga xew-xew yi juróomi xew-xew yi ma tudd fii nekkul loo xam ne xew-xew la buy xew ci adduna rek ñu di ko nekk li mu jàll waaye lan la ay xibaar yu dund la yoo xam ne ñu ngi koy gis ñenn kenn ku ne ci foo tourné gis lu firndeel dégg nga loolu ñu la wax loolu nag lu mu jural nit ñi seen bopp mooy xol yu feebar lu mu jural société yi seen bopp mooy société yu jaxasoo yu ñàkk jàmm nga xam ne ki la gën a bari le alal moo la gën a tiit foo gis ma ngay jàmbat du nelawati ki nga gën a am ci moom yaakaar moo la gën a jaxasoo ndax di topp rek daw loo xam ne gisu ko ndax jikko yu yàqu ñàkk roy li ñu royloo ñàkk mel ni ñu melloo ñàkk nekk fi ñu nekkuloo moo tax jafe-jafe yu bari suñ kaw ñun ñëpp ñu di ko gisandoo di ko dundandoo te kenn mënu ko faj kon mbokk jullit yi juróomi xew-xew yi ma wax nañ xool rek kenn ku ne dugal sa bopp xool ndax dañoo bokk ci baykat yi góob léegi te saa suñ góobee mu jebbiwaat wala dañoo bokk ci ñi nga xam ne lekkati riba dañ fi bàyyi li dagan di jëfandikoo li xaram wala ndax dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy jël suñ bopp yii di ko dóor ci xeer wi te saa su tojee ñu defaraat ba mel na meloon mooy ñi nga xam ne dañoo tàyyal ci julli wala ñu xool ba xam suñu làmmiñ yii ñu am ñu ngi ciy wax dëgg gi ñu ci war a wax di ko wax ak ñu ngi ci war a wax wala déet wala ñi ngi lekk riba di naxante suñu diggante juróom yooyu rek moo fi nekk kenn ku ne mën ngaa dugg sa bopp laaj sa bopp ba xam ñii ma wax ñii nii kan laaj bu fekkee ne da ngaa gis ne ci borom mbay mi nga bokk santal te góorgóorlu bu fekkee da ngaa gis ne ci ñiy dóor seen bopp ci doj yi lañ bokk fexeel gaaw te jóg foofa nga ne bu fekkee da ngaa gis ñoo xam ne dañoo boole seen lam yi ak seen tujum suuf mi di ko dagg ak si soob safara mooy ñi wax dëgg ci nga bokk wala déet ndax da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañ fay bàyyi li lew di jëfandikoo ci lu xaraam ci nga bokk wala déet wala ndax da ngaa bokk ci lekkati di bàyyi soppe yu baax yi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem laa doon wax léegi nag dem na ba delsi bi muy delsi jóge ci tukki boobu nga xam ne ci léegi sa xew-xew yi
daf cee jànkoonteeg xew-xew yu metti ndax dafa ñëw gis lii mu gis boroomam mu jox ko la mu ko jox mu dem delsi musirikoone yi mu fekk ñëpp weddi ko di ko saboote ak di ko reetaan waaye moom sallallahu alayhi wa sallam ak préparation bi ko yàlla préparé ba tax mu mën koo jële fii yóbbu ko foofa mu ko yóbbu woon mu def ko sax koo xam ne xeebu ñu way xeeb yi ak reetaanu ko way reetaan ak weddi ko way weddi yëngalu ko dara. léegi nag laaj bi nga xam ne moom lañu war a laaj kenn ku ne ci ñun boppam mooy ndax dégg ngeen li ma wax bu baax a baax te takk ko bu fekkee ne dégguñ ko ma jaaraat ci wax ne walla ma laaj beneen laaj wax ne nettali yii ma nettali ne sallallahu alayhi wa sallam dund na ko nettali ñu ko moom ci boppam ginnaaw bi ñu ko déggee ndax danañ ko jëfe ndax danañ xam ne ndax léegi danañ ci jële xam ne léegi julli mooy kenuk diine ñu di ko taxawee bés bu set loolu ab laaj la dañ koy wàcc noonu kenn ku ne jël benn ñaareel bi mbokk yi mooy ginnaaw bi ñu déggee lii lan lañ jàpp ne war na koo mën a soppi ci suñu dund ci suñu diggante ak def bàkkaar ci suñu diggante ak def bàkkaar ndax dañuy xam ne ginnaaw bi ñu déggee ne jiw sama mbokkum jullit mook lekk medd ñoo yam ndax dana tax ñu daw ko ndax dana tax ñu daw jëw ndax danañ gis ne yeex a julli wala bañ koo def wala tàyyeel ci ndax danañ xam ne léegi loolu mook dóor asaw xeer sa bopp ci aw xeer ñoo yam laaj la laaj ñetteel mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu déggee li ma wax ndax danañ waxtaan ak suñu responsabilité kenn ku ne ci boppam mu waxtaan ak responsabilité am ndax danañ fas yéene soppi suñu nekkin ci suñu bopp soppi suñu nekkin ci suñu biiri kër soppi suñu nekkin société bi ñuy dund wala dañu doon ñoo xam ne dañuy dégg rek mu jaar ci nopp bi dem ba ci des laaj la ba tey fi ñuy jeexale ñu fàttali suñu bopp te fàttali ñëpp ñu xam ne lu jafe tey rek mën na am mu yomb suba lu yomb tey it démb jafe woon na ñu maa si xam ne it guddi gi moom lu mu yàgg suba day bët day mujj set rek dañu mujj xëy rek ndax li tax ma wax loolu mooy wax naa ci njëlbeen gi ne sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yéegi di ko yóbbu ba mu ko yóbbu da ko fekk ci ay xat-xat ginnaaw bi mu ñëwee la xat-xat yooyu mu doon dund jeex mu indil ñu nag ay yoon yu ñu war a mën a jaar ba mucc indil ñu ay xam-xam jàngal ñu ko wan ñu yu ñu waroon a gis te gisuñu ko wan ñu yoo xam ne gis nañ ko te xamuñu ko woon mbokk yi maa si xam ne sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngal daf caa bokk ñu xam ne lu coono metti lu fitna bari lu yàqute gi bari ñu maa si xam rek ne yoon yii ma jàngale moom yoon la woo xam ne ku ci jaar def li nga war def te moytu li nga war moytu da nga mucc yoon la woo xam ne day wane ne ku sax ci fi sallallahu alayhi wa sallam saxlu ku wuyu wooteem bi li nga xam ne lépp ci wiiw la jëme da nga mucc day xam ne sallallahu alayhi wa sallam fi mu nu woo jëme rek fu mu nu woo jëme rek yoon wu mu jaaral ko yoon woo ab jaarukaay la yoon wu mu teggiloo itam yoon wu ñu war a teggi la mbokk jullit yi nañ jël waxtaan wii tey ñun ñëpp maa ngi yéen ñu def ko miraaju xalbin bil ixlaasi lillahi ñu jël suñu xol yii delloo ko suñu boroom te defal suñu digg ak moom ñu def ko miraaju jawaarihin bit taati wal ibaada ñu jël suñu cër yii ñu def ko jàngat boo xam ne ñu jël suñu cër yii delloo ko yàlla di ko topp ak di ko jaamu ñu jël miraaj bii def ko miraaju ummatin bit taawuni ala al birri wat taqwa xeet woo xam ne dañuy dimbalante yéenente jàmm
di ko jëflante di ko waxante te dimbalante ci ragal yàlla ak def lu baax. moo ko julli lii daal ay tomb yu néew la yoo xam ne ku ko jël te xam ko te jëfandikoo ko da nga jariñu moom ku ko fi wàccit da nga jariñu xaw ma nag looy jariñu kon daal ñi ngi santaat borom bi subhanahu wa taala di ñaanal suñu bopp te ñaanal ñëpp yàlla ñu woon dëgg te toppaloo ñu ko yàlla ñu yàlla woon dëgg te toppaloo ñu ko yàlla nañu wan li dul dëgg xamal ñu ko maanaam may ñu mën koo moytandiku ñu ngi koy ñaan subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne dañuy sawar lool ci jaamu ko boole ñu ci jaam yi nga xam ne dañuy bañ lool mooy ko watani ko di ko bañ a def boole ci waaye mu boole ci jaam yi nga xam ne lu ñu jëf ci lu baax mu nangul ñu ko lu ñu juumit mu jéggal ñu ko bañ ñu ko topp ndax liñ koy def li ñuy def mu tuddub jaamu ñu ngi nii ci jumaa ji mu fees dal ñun ñëpp ñu fas yéene julli bu ko nangoo it jëriñu ko dara moom te su ko neexee sax mu bañ ko nangu buñ maase woon bañ ñun ñëpp dem ba imaam ba bañ liqaam ñu war a julli ñu génn jumaa ji gerte tamit du ko wàññi dara subhaanahu wa taala kon buñ dee julli bam nangu ko la ci am njariñ ñoo koy jariñoo buñ dëgëree bopp ba di ko may lay juddoo ca may ga ñun lay dal moom dara nekk lu ko jalla jalaaluhu wa azza kamaalu kon ñu ngi koy ñaan li ñu dëgg lépp yàlla nañu ko man loo tasawar loo ñu ci allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika waj'al as-salata qurrata a'yunina waj'alna min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin